Ken do my this fish, dama this fish. Big fish, dama rich fish. Homie book a gym, man bu ma ci boole nigga bure ba nga dem. Même say tànk su baaxee man damay damm ndem. Rap nga 10 ans mais amagoo fi lenn lu ma yem. Parce que bala ma am oto ci la am autonomie. Bala ma am photo ci la am ay photocopie. Abdou 1, Abdou 2, now Abdou bi comme de Biggie. Ñu ne xaalis mooy indi xaalis moo tax ma def ci valise. Sama gaay di ko compter nigga comme ay chef de police. Loolu rek a tax ñuy bonde nigga comme ay balu tennis. Loolu rek a tax ñuy bonde nigga comme ay balu tennis. Bi may rot ci ten bi ay awma woon baak. Bi may def cours cité tamit awma woon baak. Am naa xelu ñaari xelu ku def 10 ans fuck. Am naa maîtrise musicale ku def 10 ans rock. Passport fuck it, visa fuck it. Ci gaali lay jaar ak nothing in the pocket. Du ma wax ak yenn boy parce que affaire yi coole woon ñoom ñoo demoon ci coy. Lan nga doon def jeel bu dul woon toog di joy. Snitch nigga shut the fuck up ma ne wax ji dafa doy. Gëw ma ndox du jéggi pax c'est parce que pax bi laa fay jëlee. Pour yéen ñi laajte li tax c'est parce que nii laa ko bëggee. Nii la fa demee te sax nii la fay demee. Mën naa rap fii ba demee. Même sa maama du ko gëmee mais wallahi dama demee. Nii la fa demee te sax nii la fay demee. Nii la fa demee te sax nii Galsen to Italy. Mel sa sori bi man dama tere di. Nekk naa ko faj bu dee daa wére di. Man ku ma lamb daj ma dootoo wërati. Ko tooñ ci samay niggas wallahi dootoo ko defati. Xorom bu bawul karo xaw ma na lay bawee sa yax yi. Keel siri laa dëkk nigga boo ko xamul xam ko tay. Sa baay maa ko gën a muus te lu ma def maa ko tay.